acca prolongation doomu dëkk bi la Mbir Moussa poste stratégique la Sele Thiaye Ndiaye société bi bëri nañ 10 minutes ku ne am na benn avertissement relation extérieure et de la facilitation dem nañ pause ñëwaat demaat pause ñëwaat nekk si prolongation 3 minutes bépp dossier bu ñu am bu dem duwaat Abdou mooy Mbir Moussa moo ñëwoon ginnaaw Sele lañ jàkkaarloo fële nga am mon adjoint Cheikh Thiam Fissel Abdoulaye Ndong Fissel bopp Cheikh Thiam am na benn avertissement SMDT tey bu ñu koy dégg fu nekk c'est grâce à Medoune Sène donc dinaa ko wax fii tey ci kanamu mbokkam yi SMDT Medoune Sène moo ko juddul moo ko ngénte moo ko taxawal baaxu Medoune Sène moo tax man nii ma ñëw ma ne ma monsieur Diop qui prend la direction technique lépp SMDT moom ñi laa ilaha illallah arbitre lu muy wax ñi xam nañu ne xam na arbitre lu muy wax dafa am acca Sele nee na d'accordul de moo ko commencé arbitre nee na Mbir Moussa daan na ko moom coutume may nekk directeur général arbitre nee na Mbir Moussa daan na ko ay Sele d'accordul ngir baaxam mu ñëw nekk suñu te chef Sele d'accordul de tout ce qui est enregistrement des dossiers manipulation lépp Sele Thiaye Ndiaye d'accordul tey jii bu tëddoon ba 2 heures du matin nga foog Medoune tel dossier il va te répondre